Serigne Abdourahmane Niang mi ngi nii toog gisuma ko woon di kenn ci kër sëñ Fallou moom it di kenn ci l'islam bi moom it mi ngi nii toog ah foofu waaw waaw ñu ni ñu may nu sëñ bi nee nañu fii moo gën a baax ñu may sëñ bi mu ñëw عليك السلام الله يا من ما سلا لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك السلام الله يا من ما سلا لا أنت إمام الروس لقد جاء أنهم تلاقوك في الإسراء والكل قد صلى لبست ثياب المعاد والفضل والهلا وفيك من الأخلاق خما أحجس الكلا نتاولو كادو سرين بي بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمر أن لا نشرك به شيئا وأن لا نعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين شفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله بقي نونغي يكتي سوني كادو ci ndigalul sëriñ Abdul Fattah ñi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigal ren ak at ya ko jiitu bu nu àggee fii mu jottaleel ko ay kàddoom sëriñ bi mooy sëriñ Abu Baraka sëriñ baa ngi nuyu bokk yépp ak fu waay mën a jóge di leen xamal ne xamut ba xam namoon ngeen ko waaw walla déet waaye moom namoon na leen lool xam na ne it kaar fu bari mbooloo jóge na fa ndax dégg na baatub ana waa dëkk sangam bu nekk cant gi nag mi ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la yàlla jiital te ñu nangu ko lool mu neex ñu lool muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko di ko sant ci yaar ba ci jiitu mooy ànd na ko ak moom ndax bi weer wi teroo la fa dem nam fa daa demee ne ko bisub sa wayjur wa day mu dëgmal tàgguwuñ la dañ lay laaj ndigal soo ne ñu def soo ne bu leen def ñu bàyyi loolu seere sa mooy at yi nga xam ne jiitu na ren mel na ne xat dammu ca teewut nag am nañu doon ñoromtu ci suuf di ko def ca seeni warab waaye am na ca la ëpp ñoom dañu ne sëriñ bi nee na nañ néggandiku nañ wolof nag day wax ne loo gis bopp ba rek boo fa taaxeerloo tuuti da nga gis cat la mi ngi sant sëriñ Muntaxa bu baax ci jéego yooyu di sant it bokki yi fi ñëw ñépp ak nu bokk ga mën a demee di tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ci biir dëkk bi di ay woroomi kër teg ca
délégué des quartiers yi chef de village yi ak maire bii nga xam ne mi ngi nii toog di ko ñaan mu jot lil ko ay cantam ci ña ca war a jot ñëpp sous-préfet préfet gouverneur ak ministre de l'intérieur ak président de la république di leen sant ci wuy si gi ñu wuy si njaboot gi ci bi ñuy woote dañ ne bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn loola gis na ko gannaaw bu ko yàlla gisee nee na it sëriñ Mouhamadul Mamoun wax na ko léegi ñu fàttaliku ci ñaan Alaaji Mam Mor Mbakke moom Cheikh Ahmadul Fadal ndax kat li ko fi jëlee du fi bàyyi kenn kon kenn ku ci nekk fa mu toog xam na na muy ñaane yàlla lam bëgg na ko ca ñaan yërmande sunu boroom ak xéewalam di fekk Alaaji Mam Mor ak mbooleem doomi jullit yam fa fekk yépp ak ña ko fa nar a fekk waxtaan wu tënku nag lay doon ci ñaari tomb benn bu njëkk bi ci jëmmi Alaaji Fallu Mbakke noonu la ko sëriñ bi diglee ñu tënk rek ne nit la woon ku jaxasoo woon ak nit ñi nag góor la ak jigéen am na ko ma mas a wax ne mag ak ndaw nag ma ne ko mag ak ndaw itam góor lay doon wala mu doon jigéen néew na lool fooy dem tudd ko fa te gisoo ko fa xam wala ko mas a jëflanteeg maamam wala baayam wala moom ci boppam bu fekkee xaw naa doon mag tuuti la ko may nag moom moo demoon wuti nit ñi ba mu demee ba mënut a ñëw nit ñi di ñëw am na benn xakim bu waxoon ne bu kenn ñalgu ñi xam yéeg xam nañ ko ñalgu mooy bu kenn di ñalgu doj ju kawe yi ngir nit ñi gis la bu kenn dem di wanewu waaye yéegal yow ñalgul doj yi ngir gis nit ñi xam fuñ nekk xam seen yitte xam seen soxla ba loo ca mën a faj nga faj ko ca laa tatasallaq qimam aljibali li yaraka alaalam lakin tasallaqha li tara anta alaalam noonu la doon def ba mu ca tolloo fu tànk joti dem na fa waaye fu tànk joti wutit bataaxalam dem na fa bataaxal bii ma yor nii danaa si ñëw ci kanam Cheikh Issa Diagne la ko bind waaye njariñam ci nit ñi moom baaloon na ko xel lool ci jéego yooyu may wax yi nga xam ne tànk fay dem yenn yi bataaxal dem fa ndax dafa am benn boroom xam-xam bu wax ne ki nay dëgg-dëgg du ki nga xam ne dañ koy laaj mu am te bañ a joxe waaye ki nay dëgg-dëgg mooy koo xam ne daa xaru ba xiif rey ko maanaam xaru ga ma ngi ko jaarale ci ab xiif waaye coono ba mu teg waa këram mooy ba mu ba alal ba mu fa jógee alalam dañ ko séddoo ku ne lekk ca ba fër albaxiilu yantaxiru juan li yaqtula warasatahu bi tuxma nay dëgg mooy koo xam ne daa nay ba du lekk xiif di ko bëgg a rey mu ne ŋaŋ ba faatu ndaxub xiif alal jooja mu doon sakkanal ñu ngi ko fi bàyyil ñu ko séddoo di ko saax-saaxee ba fër mën caa am yàlla musal na ko ca ndax lam doon ji mooy li sax nii rek waaye ku doylu woon la it ku doylu woon la alxayaatu lan tuctika kulla ma tuxib lakin alqanaata tajcaluka tuxibu kulla ma ladayk wa ka annaka tamtaliku bayna yadayka kulli shay qul alhamdulillah ala kulli shay loolu la dëkke woon mooy daf ne dunduk adduna lu ci nit mën a am munu ca am lu doy ba ne nii laa ko bëgge woon waaye na jàpp ca lam am jàppe ko ne lam bëggoon lépp moo nekk nii mu tiim su boobaa la muy dëkkee mooy alhamdulilahi rabbil alamin ku bàyyi woon xel masal boobu itam la léebu woowu yi waaye
ñu wax ci ak ñi gën a doon ay tuut tànk sëriñ bi nee na ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw bari na yoo xam ne ndaw yaa ngi ciy dugg te yàkkamti seen adduna rek moo ko waral te gannaaw adduna doj yuñ taal la di ko baxal nañ xam ne ki jëkk taal ak ki mujj taal kenn du ci ñorle loolu dund na ko ci jamonoom leetar bii ma yor nii Serigne Issa Diagne la ko bind lam ko ca doon laaj duma ci agsi waaye waxeen wi dafa daw yaram daf ko ne ku ñuy wax muur xumma moom yi maa ko yónni sudul woon li dënni gor yi doon bàmmeeli sekkare yi danaa la leeral lépp li muy dox waaye dana la wax lim ci mën a wax la ca des nga xam ko yàlla xam ko loolu jafe-jafe jamono la woon te moo ne moo doonoon doomi borom Tuubaa usallimu alayka ayuha sayidu almuridu alaashiq wal anisu alwaamiq Issa Diagne waqaana allahu wa iyaka charra kulli insin wa jinn mujibuhu inni fi xayrin wa aafiya wa qad arsaltu murqumma hada taxsilan lima qulta wa sa yaqulu laka bilisaanihi anni shay'an hamamtu bihi wa ashartuhu lak wa lawla kawnu sudur al-ahraari qubur al-asrar sudur al-ahraari qubur al-asrar la bayyantuhu huna walakin qultuhu lahu ij'al li himmataka fihi jiddan jiddan bataaxal bii mor xumma laa ko yónni ngir lang ma waxan li ci ne lépp sax mu ni su ko wax bu dënni gor yi doonutoon sekk bàmmeeli sekkara yi danaa ko leeral bam leer nañ waaye moom mi lu ma xam lu bari dana ko xam dana la ko leeral boobu foofa ba mu fay toll teewutoon mu doonoon doomi borom Tuubaa waaye nag nam ko muñe mooy lam amoon rek ca la jàpp kenn ku ne la nga am ci ngay demee jaba kon ñu xam ne ay tolluwaay munta ñàkk jëruta waaxu jërut ñukk jërut lagg waxuma la di xelu bu dee ci ñi nga xam ne ñoo mag ndaw yooyu tuuti ku ne mën naa jàng ci Sëñ Fallu xam warteef weesuwut nii ko Sëñ Moodu Mamun waxee léegi ba mu demee Makka ba nekk Madina leetar ba mu bind rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jot li nuyoo xadimu rasul leetar baa ngi nii tur yi ci nekk mu ni su ko jàng ci benn jataay ñaari wet la ñim xam seeni tur yépp ña nga ca ñim xamut seeni tur it mu ne ñi ma xam ak ñi ma xamut ñi ma taseel jamono ak ñiy ñëw sama gannaaw jamono waaye saa buy ñaan dana ñaan kenn ku nekk mu tudd sa tur kayit bii ma yor nii mbindum loxooma mi ngi ko bind fukki fan ak juróom ci weeru diggiw tabaski di bisub gaaw waaw tur yëpp a ngi ne yu bari bokk lii moo ko bind ci loxoom yaari wet la kon boog xam warteef weesu wut dem ba gis fu njariñ nekk nga xam ne jël sa ndab tibb rek moo fa sës nga ne déet am na ña ma bàyyi gannaaw kat te fa suma jëfandiku bàyyi leen kon naa rootaale leen kon sëriñ bi nee na ñépp jàng ci moom it xam warteef te di ko taxawee xam warteef nag kenn ku ne mën na ko tàmbale ci biir këram fexe ba waa këram duñ xaaraani waaye mën naa law ba ci bopp réew mi it président de la République it nee nañ mag ñi mooy seen mag moom itam xam warteef weesuwut jàngaat bind boobu Sëriñ Fallu defoon ca Madinal Munawwara fexe ba waa réew mi duñ xaaraani kenn ci lenn donte lu jafe la waaye kem kàttan mën naa am xam ne daal am nañu ne ci suuf ñoo xam ne ku doon def léeg-léeg nga waddal ab doom it ñu fortaatu it di ci wàññi dara bokk yi mbokkal pas-pas it
mi ngi sant ñëpp pas-pas bi mooy lislaam ji rek wala taalibe gi kenn ku ci nekk xam na ne ñam gisut ñam gis na leen ñam gisut it ñi ngi feneen ci njaboot gi ñëpp la sant di leen xamal ne nag kóllëre googu sëñ Modou moomu doon wax ci suñu fallu mi ngi koy jokk ci ñoom ñi nga xam ne xame gi am na ba noppi mi ngi koy gën a dëgëral ni mu koy gën a dëgërale nag mooy la sëriñ bu mag bi waxoon ci nu ñuy jokke kóllëre sëriñ bu mag bi dana woon ni ñuy jokke kóllëre mooy ni ñuy xeexee ak seytaane mooy da ngay def loo xewle wax ko ko te bu la waxee wax nga dem ca looy abbu ko te bu la abbee nga aal ko looy leb ko te bu la lebee nga lebal ko boo yoree booy dénk ko ñëwut nag buy dénk la ndax da koy neex mu dénk la waaye boo ko yàggee dénk ndax ko wóolute gu séq ak sa digganteeg moom mën naa am bis yaramam daw moom it mu ne na la dénk buy dem waaye nee na safaan ba mooy xeex ak seytaane bu la ñaanee bu ko may bu la abbee bu ko aal bu la waxee aw xewam bu ca dem te bu ko wax saw xew booy dénk bu ko dénk te bu la dénkee lànkal kon sëriñ bi nee na mi ngi jokk bu mu kóllëre googu ñi nga xam ne ren lañ ñëwit ñi ngi ñaan yàlla ñu fekk déwén xew wu am ci diggante bi tañ xewle ko bu mu mën a doon nañ ko dimbale rek mu yëg ndax ku def dara rek am na lu mbàyyi te lu rëy na ci moom lool te sëñ bu mag boo xoon na ne kat gàtt xel mi ngi tàmbalee ci loolu waaye defal nga ne dama ko yeyoo ne xiim ne yeyoo naa ko ndax maay waaye danga naan ko jërëjëf ndax la in shakartum la azidannakum di dénk ñëpp nag ñu gën a wéetal yàlla te fas ko yéene jaamu te xam ne ku xas ba am doom kenn magatu la boo amee sët moom yaag suñu maam Adama yéen a fi am képp ay sët dong la fi am nga xam ne caaxaan jeex na caaxaan faaxe góorgóorlu bu baax ba lii ñuy waxtaane ci Sëñ Fallu ëllëg ki si biir kenn ku ci nekk say doom bañ a doyloo seen baay rek naan sama baay waaye bañ a doyloo seen maamit fexe ba ku ne def fi lu ko ay sëtam di nettali moom itam ak i doomam kàddu yooyu la sëriñ boo xoon nañ ko jotli di yóbbante nag waa ay cant ak i nuyoo di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi yore kàddu sëriñ Muntaqa mu jotlil ko bokk yi nga xam ne yépp gis na leen ci jataay bi ak ñi nga xam ne démb la ñëwoon ak ñi nga xam ne ba weer wi taro ba fi mu toll ni ñi ngi ñëw nee na nag mi ngi sant bu baax itam dëkkandoom nga xam ne léeg-léeg kenn ci ñoom ñaar soppi ci nam déey ko ndànk bala ko ñenn ñee yëg muy Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad xaritam di wëllëreem léeg-léeg kenn ku ci nekk soppi cin déey ndànk sa morom ne ko kaay bu ko sañee woo bu fekkee sañ-sañ ba nekku fa it teraanga moom lu ñuy gis la ak i gët ñu taaj ko ku ne yor ca ña ko fekk ca seen wërsëg nekk ci ñëpp yor ca noonu lañu nee na noonu lay dundee ak moom nii ñu dende ay kër noonu lañ ko jaxasooyee ak mbooleem njabootuk sëriñ bi gis nañ ñëpp njabootuk sëriñ bi nag du ñim jur rek wala ñu ko jural junj naa ko ci njëlbeen gi waaye fépp fu nit nekk te nekk fa ak jub nee na moom ci njabootuk sëriñ bi nga bokk asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbacké